bi mu ñëwee fekk na aadama am na doom ja dellu mu amaat doom ja dellu aadama jaxasoo xam nga léegi kon iblis seytaane dafay ñëw ci moment bi nga xam ne nit ki nekk na ci stress nekk na ci angoisse nekk na ci confusion c'est le bon moment pour iblis mën la dérouter moo tax ci moment boobu la iblis ñëw pour mën a dugg mën a génnee aadama ci lim nekkoon gëmloo ko leneen xam ne nag gis na ne aadama mi ngi angoissé wu parce que saa bu amee doom ji dee mu jaxasoo xol bi jaxasoo na iblis ni c'est le bon moment iblis dikk ni ko aadama nuyu ko maa ngi lay nuyu di la ziar ni ko man la iblis man la seytaane ni ko man maa def li tax ñu génne la àjjana moom iblis reconnaître ses fautes ni ko dara jàpp ma lu dul kañaan moo tax lii dal la tey nag yaa ngi nii ci coono waaye mayit maa ngi nii ci coono la ma amoon lépp ñàkk naa ko ndax lii jëgaraat bi ma amoon cër bi ma amoon yépp ñàkk naa ko man tamit coono bi nga nekk yépp tey maa la ko teg vraiment li metti na ma su ma xamewul ni nii du ma ko def ndeysaan aadama kon gëm ni iblis am na regret ci lim def loolu ngay foog da ngay jàpp ni iblis am na regret fekk na c'était pour piéger ko la. asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di nuyu di leen ziar yéen ñëpp bu baax a baax incha allah di leen wax ni cabinet bi ngeen bëggoon ñu ubbi ko ubbi nañ ko boobu léegi dañ si doon liggéey bëgg rek incha allah bu ñu si excès mu nekk lu mucc ayib loo xamante ni si Sénégalais yi dañ ci mën a am satisfaction mu leen di permettre ngeen mën a togg ak ñun ñu waxtaan ci bépp domaine bu ngeen am problème bu ñu am. asalaamaaleykum waa Sénégal asalaamaaleykum yéen ñiy topp le professeur Madiama Fall ñoo ko déggoonoo seen soppe seen oustaz day tijji cabinet spécial boo xam ne pour yéen Sénégalais la yéen ñi doon laajte tout le temps numéro Madiama Fall numéro professeur ci commentaire yi yéen ñi doon laajte pour bokk ci université Madiama Fall bi ngeen xam ne dafa amoon ay place limitée waaye bii pas seen professeur seen soppe dafa tijji cabinet spécial boo xam ne pour yéen sénégalais yi la képp ko am problème u àdduna wala domaine bu mu mënti doon nga bëgg cee toog waxtaan ak le professeur cabinet spécial bi pour loolu la képp ku bëgg a jël rendez-vous rek toog waxtaan ak le professeur da ngay woote ci numéro bi 78 879 32 57 incha allahu rabbi boo leen ci wootee rek dinañ leen tegtal wax leen nan ngeen di def pour jël rendez-vous adresse su cabinet bi nag mu ngi nekk après Brioche Dorée Ouest Foire mais incha allahu rabbi boo leen contacter numéro bi rek lépp lu ci am rek dinañ leen ko leeral. waaye dañ leen ci indil détails yi nga xamante ni si du ngeen ko dégg incha allah détails yi nga xamante ni si du ngeen ko dégg ci histoire yonent yi ñu leen koy nettali dañ leen ko si indil si kàttanu yàlla. bu ñu yemoon fële mooy aadama ginnaaw bi mu wàccee ci kaw suuf ba Jibril dikkoon doon ko wéttali si ba mu jëloon blé ba def ko mburu lekk ca la ca xew ak na ko yàlla utale fi muy génnee ñam bu rees ak fi muy génnee ndox bu rees ba fi mu tasanteeg xawaa dafa mel ni foofu la ñu yemoon bii passé kon noonu la aadama nekkee ci kaw suuf mooy la yàlla waxoon nag réalisé wu na tey la malaaka yi doon kaas réalisé wu na tey nekk na ndax ba yàlla waxee malaaka yi ni leen inni jaa'ilun fil ardi xalifatan ñoom ñëpp dañoo tëb ni ko ma yow atajalu fiiha man yufsidu fiiha wa yakshifu dimaa wa nahnu nusabbihu ko wa nuxaddisu làkka ma yow tax nga fay wàccee koo xam ni du def lu may di tuur deret du la jaamu di def lu bon ak lu ñaaw di def bàkkaar te ñun ñoo ngi fi di la sàbbal guddeeg bëccëg di la jaamu di la sellal donc looy doxee ñooñu ataj'alu fiiha man yufsidu fiiha wa yakshifu dimaa wa nahnu alors que ñun wa nahnu nusabbihuka wa nuhaddisu lak ñoo ngi fi di la sàbbal di la sellal looy doxee ñoo xam ne dañ fi ñëw di tuur deret di def bàkkaar yàlla neen inni a'lamu ma la ta'lamun man daal xam naa loo xam ne yéen xamu leen ko lan la yàlla xam te malaaka yi xamuñu ko li tax yàlla ni leen xam naa lu ngeen xamul ba mu laajee malaaka ya wax la ma aadama asmaa kullaha xam-xam dugg na xam-xam yépp nag xam-xamu philosophie xam-xamu science xam-xamu astronomie xam-xamu médecine xam-xamu leneen loolu xam benn fépp xam-xam boo xam rek keroog la ko yàlla imprégné ci ruuxuk aadama moo tax xam-xam nekkul ci fi nga koy jëli ji mi ngi nekk ci sa ruux da nga koy génnee rek loolu rek moo fi nekk nooy jot ba mën a jës ci information yooyu waaye xam-xam yëpp mi ngi ci yow kenn nit ku nekk
xam-xam yépp mi ngi ci yow xam-xam yépp connaissance yépp mi ngi ci yow mais nooy def ba jot ci ba génnee ko ci sa ruux mooy wax ci moo tax li ngay jàng nekk lu dul luy refléter luy déclencher luy provoquer connaissance yi nekkoon sa xol moo tax nit day jàngal nit koo ko gën a xam ka ko jàngal lu tax loolu parce que li denc ci moom peut-être mu ëpp la capacité wu mën koo génnee ka yow mi ko jàngal ka yow mi ko jàngal moo tax ki nga jàngal mën laa ëpp xam-xam ndax bi nga ko jàngalee loolu déclenché na ci moom xam-xam boobu moom mu génnee ci loo xam ne yow génnee woo ko woon moo tax xam-xam day yokk rek xam-xam day yokk rek de tant que nit ñi ngi am pas-pasu yàlla ñi ngi am passion wu yàlla xam-xam day yokk bis bu ñu dëddoo nag ci xalaat bëggatuñu xam-xam bëggatuñu xalaat bëggatuñu xam seen bakkan rek bu boobaa ñu dellu doyadi ba mel ni ak jur bu boobaa ñu dellu doyadi rek ba mel ni ak jur dootuñu xam dara dañuy nekk ay xutambal nekk ay nit yoo xam ni jëmmi nit la yor mbubb yu rafet mais am siir moo nekk seen bopp yi du ñu xam dara bu ko defee dañuy réer dañuy dellu ci lëndëm dañuy dellu ci jaahiliya parce que xamuñu parce que bëgguñu xam moo tax c'est très important nit ki bëgg a xam bëgg xam-xam dafa bokk nag nga bëgg a xam kon yàlla ñi mu bindoon ñan la Adama mooy kan fu mu jaar kan mooy Ibrahim kan mooy Suleymaan kan mooy Daawuda kan mooy Yanquba kan mooy Yuusufa ñooñu lan lañ dund ban période ban dynastie lan moo xewoon à cette époque ban environnement ban c'est un monde bu extraordinaire la boo ko xamee dina la jox bëgg yàlla dina tax nga gëm yàlla dina tax nga sopp cofeel yàlla dina tax nga bëgg sa moroom nit dina tax nga xam lan mooy àddina moo tax Adama yàlla ñëw pour jàngal ko wàccee ko ci àddina noonu la Adama wàccee ci àddina ndeysaan Xawaa récupéré na ko léegi ñëw na ñoom ñaar mu ànd ak moom ñibbi si Inde ñu dëkk fa nag ñoom ñaar léegi nekk ensemble di fas yéene dund di waxtaan Adama kenn xamul ban langue la doon wax parce que mooy origine yépp ci moom la jógee cosaanu langue yépp bi ko yàlla ne xamal naa ma xamal Adama turu lépp lu ma doon langue yépp ci la dugg joolaa ak séeréer ak njaago ko wolof ak chinois ak japonais langue yépp mi ngi woon ci Adama moo tax kenn mënu la wax exactement langue bi Adama doon wax xamuñu ko dañuy wax rek ñii dañ naan laan Adama boo demee arabe yi dañ naan la Adama da doon làkk arabe ba mu nekkee aljanna bi mu ñëwee ci àddina di làkk syriaque bi mu delloo ci àddina di làkkaat arabe am ñu ne déedéet Adama mi ngi doon wax le latin vulgate le latin vulgate mooy l'ancien latin boo demee léegi yenn téere yi yenn bible yi ancien bible yi langue boobu la ñu ko bindee benn latin ancien la am ñu wax ni Adama langue boobu la doon wax mais c'est pas évident c'est pas prouvé kenn mënu xam Adama ban langue la doon wax en tout cas l'origine des langues mooy langue bi Adama doon wax est-ce que arabe la doon wax est-ce que syriaque la doon wax est-ce que latin la doon wax on n'en sait rien waaye daal mi ngi doon dund ci Inde moom ànd ak soxnaam di Hawa ndeysaan ñu commencé nag former benn couple di dund ñoom ñaar ci noonu la Adama commencé Iblis nag approché wu di wër ci suuf fan la Adama nekk boobu Iblis mi ngi waat ci Bagdad mi ngi wër Adama fan la nekk pour xam ko pour mën ko dérouter waat pour mën ko juumloo waat moom Iblis di wër ba dikk si Inde fa la fekk Adama naka la ko gis rek xam ni waa jaa ngi nii Iblis bi mu ñëwee fekk na booba Adama dem na moo ko Xawaa dem nañ ba si yàgg yàlla may leen ñu am doom da juddu dee Xawaa avant muy am doom yu am na ñetti yoon doom ñu dellu am na ñetti yoon doom ya dellu moo tax doom yooyu doo ko du bëri lu muy dikk ci histoire parce que amuñu tur jotuñu exister moo tax fekk dafa mel ni ñooñu existé wuñ mais Xawaa dafa am doom ñetti yoon mu dellu mu soog a am doom mu dund bi mu ñëwee fekk na Adama am na doom ja dellu mu amaat doom ja dellu Adama jaxasoo xam nga léegi kon Iblis seytaane dafay ñëw ci moment bi nga xam ne nit ki nekk na ci stress nekk na ci angoisse nekk na ci confusion c'est le bon moment pour Iblis mën la dérouter moo tax ci moment boobu la Iblis ñëw pour mën a dugg mën a génnee Adama ci lim nekkoon gëmloo ko leneen xam ne gis na ne Adama mi ngi angoissé wu parce que saa bu amee doom ji dee mu jaxasoo xol bi jaxasoo na Iblis ni c'est le bon moment Iblis dikk ni ko Adama nuyu ko
maa ngi lay nuyu di la ziar. ni ko man la Iblis man la seytaane ni ko man maa def li tax ñu génne la àjjana moom Iblis reconnaître ses fautes ni ko dara jàpp ma lu dul kañaan moo tax lii dal la tey nag yaa ngi nii ci coono waaye mayit maa ngi nii ci coono la ma amoon lépp ñàkk naa ko ndax lii jëgaraat bi ma amoon cër bi ma amoon yépp ñàkk naa ko man tamit coono bi nga nekk yépp tey maa la ko teg vraiment lii metti na ma su ma xamee woon ni nii du ma ko def ndeysaan Adama kon gëm ni Iblis am na regret ci lim def loolu ngay foog da ngay jàpp ni Iblis am na regret fekk na c'était pour piéger ko la Iblis ni ko nag dama lay jéggulu di la baalu àq ci li xew ni ko nag soo amatee doom boo bëggee du dee da nga koy tuddee Abdul Aris ni ko pour nga baal ma moo tax ma wax la loolu daal di dem Adama loolu des ci xel bi Adama am doom tuddee ko Abdul Aris doom du juddu commencé mel ni luy màgg ba Adama di am espoir doom ja dee espoir bi xotteekuwaat Adama nekkaat ci déception yàlla xamal ko ni ko Adama Iblis moo la naxaat nga may bokkaale ngay jël sa doom di ko tuddee Abdul Aris te xamul kan mooy Aris te Aris buuru jinne la boo xam ni ci nguuram la jant bi tàkk jant bi muy tàkk boobaak léegi ça fait 4 milliards d'années 600 millions mi ngi juddoo dans la nébuleuse d'Orion dans la constellation d'Orion foofu la jant bi juddoo il y a 4 milliards 600 millions d'années jant bi nag bi muy exister fekk na buur boobu fekk na jinne boobu ñuy wax Aris mi ngi nekk ci beneen système solaire wala mi ngi nekk ci beneen exoplanète naissance soleil bi moom daf ko fekkee comme yow ni ngay assister naissance su ay étoiles yu bees donc mu dem tuddee ko waaye buuru jinne boobu ab saay-saay la boo xam ne dafa weddi yàlla ku lànkal yàlla la Iblis nag ni ko tuddal sa doom ji doomu jaamu Idris kii kon Aris mu mel ni nga am sa doom tuddee ko jaamu Iblis noonu la mel nga am doom tuddee ko jaamu Iblis mu tuddee ko Abdul Aris doom ja dee Adama soo nga xam ni Iblis daf ko naxaat ñu toog mook Hawa léeg-léeg ndeysaan ñoom ñaar ñu toog wéet seen xol jeex benn bis ñoom ñaar dañoo toog di fàttaliku aljanna Adama naan ko yaa ngi fàttaliku bërëb sàngam Hawa naan ko waaw waaw naan ko garab ga nekkoon ci bërëb sàngam oh foofu kay ni mu rafete non foofu kay ni mu mel nii fëlee dàq fii kay ni mu mel dexu lem gi nekkoon fële dexu meew gi nekkoon fële dexu sàngara bi nekkoon faa ñu ciy waxtaan ci ñoom ñaar ci yooyu ndeysaan da ciy waxtaan di fàttaliku di waxtaan aljanna di ko fàttaliku bu mujj gi seen xol yi fees ñoom ñaar ñu commencé di jooy ñuy jooy jooy yu metti ndeysaan di jooy bu mujj gi yàlla yebal benn malaak ni ko demal nga dindi naqar wi ci xolu Adama ak Hawa malaak bi ñëw raay digg ginnaawu Adama ak dënn bi naqar wa dañ mook Hawa naqar wa dañ ñu soog a mën a nekkat bu dul woon nag loolu noonu la ñuy saxee di jooy ba yow mal xiyaam du ñu mën a arrêté mukk ndax naqar bu profond bi nga xam ne am nañ ko moo tax angoisse ak stress foofu la inscrire ci gène nit moo tax 80% de nos stress c'est génétique 80% ci stress yi ñu am ak angoisse yi ñu am c'est génétique ci suñuy gène la nekk dañooy angoissé wu constamment kenn mënu si dara mais aljanna nit ña fa nekk seen gène du am angoisse du am stress moo tax Adama ak Hawa bi ñëwee stress ak angoisse nekkul ci ñoom fokk ñu roof leen ko moo tax yàlla bàyyi leen ñu stressé ba mu inscrire wu ci seeni gène nga xam ne léegi ñun dañuy nekk ñoo xam dañuy stressé wu naturellement sans cause ndeysaan ñu dox tuuti Hawa ëmbaat nag ndeysaan bi mu ëmbee mu judd di ay seex bu góor ak bu jigéen Adama kontaan lool doom yu juddu muy Xaabil ak Layoosa seexam mi ngi tudd Layoosa ñu dox tuuti mu amaat doom muy Haabil ak Aqlima Haabil seexam mi ngi tudd Aqlima ñu doxaat tuuti Awa ëmbaat am doom def ko ba muy ñeent fukki yoon ci ñeent fukkeel bi ci la am benn bu góor muy Siisa moo tax Hawa buñ la waxee da nga 79 doom la am ndax ñeent fukki yoon la ëmb di nga dégg ñu naan Hawa ay téeméeri doom la am déedéet parce que doom yi dañuy fekk ay sët doom yi dañuy juddu sët yi di juddu ndax 900 ans ak 50 ans la fa def 900 ans ak 50 ans moom la def Inde ñoom ñaar fa lañ def Inde bu la neexee nga ni 900 ans pour Hawa ak 60 ans 51 ans parce que 1 an la ko Adama rawee
Adama dafa génn àddina tey ca déwén sa Xawaa génn àddina Xawaa moo sutoon tuuti Adama boo gisee Adama dafa rafet yaram bi dafa def ay taches yu xonq yu ñuul yu weex mooy nit ñooñu ci am ay taches doon la meloon waaye kanam gi dafa weex mu xonq dafa xonq parce que tax dañuy wax ne la Adamu wala Adama ci langue hébreu mooy firi ban bu xonq argile moo tax nit ko xonq la waaye danañ ko firee ban bu ñuul am na ñuy wax ne Adamu mooy firi ban bu ñuul Adama dana firi bu dee ci langue syriaque wala ci langue babylonienne li muy firi Adama mooy firi ki ndey yëpp maanaam ki la société l'humanité voilà maanaam addina bi yëpp l'humanité loolu lay firi mooy addina en quelque sorte loolu la Adama di firi ci langue yi nga babylonienne moo tax am ñu jàpp ni Adama nit ku ñuul la am ñu jàpp ni nit ko xonq la mais en réalité Adama dafa composé couleur yëpp ci boppam ñuul weex xonq jaune tout parce que ban bi ñu ko composé couleur ban yooyu la moo tax génétiquement gène yëpp dafa nekk ci moom gène nit ku jaune gène nit ku weex gène nit ku xonq gène nit ku ñuul moo tax bu joom yu juddoo ñii parfois dañuy ñëw jël couleur bi ñii jël noir ñii jël rouge ñii jël blanc ñii jël jaune muy ñeenti couleur nit yi am nit ku weex nit ku xonq nit ku ñuul nit ku jaune noonu la nekkee mu am seex yooyu moom Xawaa ak Xaabil ak Layoosa Haabil ak Aqlima ndeysaan ñu commencé nag di dund muy bay moom Adama doom yi juddu Xaabil nekk ab baykat ni Adama Haabil nekk ab sàmm am ak jur gu bare ay xaraki nag loolu moo nekkoon métier Adama at mu nekk dafay dem aji Màkka chaque année day dem Màkka aj Màkka ñi bisiwaat bi mu demee ba ñu mat am soxna ñoom ñaar yàlla ni Adama da ngay jël seexu Xaabil may ko Haabil seexu Haabil nga may ko Xaabil bu ko defee moo gën a sell ñaari seex yi ànd sëy waaye kii na takk kële kii takk kii comme ñoom rek a fi nekk ñu ne Xaabil sa seex la ñuy may Haabil yow seexu Haabil ngay takk Xaabil ni loolu du fi amee di nga dégg ñu lay wax naan lan parce que seexu Xaabil dafa rafet seexu Haabil dafa ñaaw déedéet c'est pas vrai seexu Xaabil ñaaw Adama jurul ku ñaaw ak Xawaa ñëpp a rafet seexu Xaabil dafa rafet seexu Haabil dafa rafet mais question d'habitude la ak tàmm kii la Xaabil déggoon loolu mooy problème mu Xaabil sama seex bi ñoom ñaar ñooy ànd guddeeg bëccëg mooy xaritam mooy taqoom moom lay àndal moom lay waxtaanal moom la miin ñu xëy ni ko dañ la koy détaché teqali ko ak yow jox ko keneen indi keneen koo xamul jox la ko loolu la refusé loolu moo tax mu ne déedéet mais du question de ay ku rafet ak ku ñaaw non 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 Adama jurul ku ñaaw Xawaa jurul ku ñaaw ñëpp rafet trop parce que ñoom ñaar dañoo rafet trop ba jaaduwul ci noonu nag Xaabil ni moom loolu mënu ko dégg ni moom mooy takk seexam na takk Layoosa kii takk Aqlima ñu ne ko déedéet dañuy jël Layoosa may ko Haabil jël Aqlima may loo ko mu ne déedéet Adama ni ko maa ngi dem Màkka aji su ma dikkee loolu la ñuy imposer ñu def ko Xaabil lànk mu ne ko kon nañu seet yàlla ba xam lu mu ciy àtte Xaabil proposé loolu ne il faut que ñu indi ay preuve ñu ne kon yéen ñaar kenn ku nekk ci li muy liggéey na ci indi ñu teg ko ci ñu def ko sacrifice def ko offrande teg ko ci kaw tund wale Xaabil dem indi benn takku dugub ñëw teg Haabil indi benn xaaf mu weex ñëw teg ñu teg ko ci kaw xeer yi naka la ñu toog tuuti gis benn lumière bu jóge ci asamaan di ñëw ba ci xar mi ëmb xar mi jë ñu gis xar miy jóg topp leer googu di jóg di dem ba gisatuñ ko ñu xam ne kon Haabil la ñu nangul kon Haabil li ñu bëgg ci moom mooy am Xaabil nag moom mënul accepter loolu moo indi xuloo bi Adama nag war a dem Màkka aji Màkka jot na ci moom mu dem aji Màkka mu ne su ma dikkee dinaa imposer loolu am daal di dem Màkka Xaabil nag ni Haabil yow de dinaa la sàkkal pexe parce que loolu rek la gis comme solution Haabil ni ko yow sama doomu ndey man dey boo ma reyee man du ma la rey boo yëkkatee sa loxo jëme ko ci man
man du ma yëkkati sama loxo jëme ko ci yow waaye dinaa bàyyi yow nga rey ma bu ko defee nga jël sama bàkkaar ak sa bàkkaaru bopp nga boole ko yóbbu. xaabil mënul dégg dara ñu dox tuuti xaabil xamul nag nan lay def ba séparé wu ba teqali ko ba débracé wu ci kii nga xam ne mooy xaabil ndax dëgg xamuñu rey kenn musu fi rey nit xamuñu nu ñuy reyee nit xamu ko. Iblis gis ni c'est le bon moment Iblis defar benn statue bu mel ni nit tëral ko fekk xaabil nekk ci àll bi mu gis ko mu ñëw yëkkati wenn xeer wu rëy dóor ko ci bopp statue bi ni mu tëddee doon bopp ba tasaaroo mu ne nii laay def xaabil pour rey ko mu bàyyi ba xaabil di nelaw moom xaabil mu yëkkati xeer wu rëy ñëw fekk xaabil fi mu tëdd mu yëkkati ko ba ci kaw dóor ko ci bopp bi taasar bopp ba toj xaabil dee mu yanu néew ba nag jang-jangeek moom di dem léegi nag mu dese ko néew bi nan la koy def xamul fan ko jëmee fu mu jëm yóbbu ko bu demee ba sonn teg ko toog bu demee ba noppal ba jóg yenn war ko jël yóbbu di dem xamul nan la ciy débracé wu munu ci débracé wu. Iblis dikkaat ñii ni malaaka la ñii ni Iblis la am ñu ni Iblis benn malaaka moo dikk soppaliku benn picc def mel ni ay picc ñaari picc yi xeex ba benn bi rey morom ji mu gis mu ŋànk ko ci sàll wi diri ko picc mi daal di gas ak ay tànkam ba mu xóot mu xëcc picc boobu dugal ko ci biir pax bi daal di koy kës ko ba mu suul. xaabil ni kon nii laay def daal di gëm gas pax ba mu xóot mu jël xaabil dugal ko ci biir suul ko daal di féex nag débracé wu ci moom jël ay soxnaam dem yoonam. Aadama ñëw ni xaabil ana xaabil mu ni ko xaw ma ci moom dara mu ni ko xaabil fu mu nekk xam nga ko yaa ko sàkkal pexe xaabil ni ko xaw ma ci moom dara. Aadama xol bi jeex tàkk ndeysaan mu xool gisatul xaabil mu ne yàlla man de boo ma joxoon pouvoir dinaa sàkk ci xaabil mii pexe yàlla ni ko jox naa suuf ndigal loo ko wax mu def ko. Aadama dikk ni suuf damaa bëgg nga wannal ma xaabil mu jékki-jékki rek xaabil suuf si mel ni kuy dugg mel ni sable mouvement muy dugg suuf si di ko wan. Aadama taxaw di ko xool gis suuf seen di wan na xaabil muy dugg muy pëtax ba ci oom yi di dugg ba ci cuisse yi di dugg ba ci ndigg li xaabil kër xam ne mu du cee génn mu jékki-jékki rek moom xaabil ni suuf ci barke bismillahi rahmaani rahim bul ma wan waay rek suuf si goqi wat allahu akbar kenn xamul fu xaabil jële bismillahi rahmaani rahim ndax est ce que booba Aadama sax xam na bismillahi rahmaani rahim waaye daal xaabil xam na ko kenn xamul fu mu ko xamee mu génn dem yoonam Aadama mënul ko dara ndeysaan naka la dem jógee nag foofu Inde topp àll bi di dox ànd ak njabootam dem ba boori Irak mu installé wu fa. Aadama gisatul xaabil gisatul xaabil ñàkk na ñëpp yeneen doomam yi fi des ñoo fi nekk. Aadama noonu la continué di dund ak ñoom ca Inde ba def fa 900 ans ak 50 ans mosut a génn Inde loolu aji Màkka moo ko fay jële mu dellu si waat biir Inde moo ko Xawaa. bi mu demee ba mu yàgg ci la Aadama jékki-jékki tëdd feebar ginnaaw bi mu defee 900 ans yi di waaj a wuyu ji boroomam mu xam ne àddunaam jeex na mu woo njabootam gépp ñu ñëw wër ko mu ni leen mu dénk leen boppam ñu leen maa ngi leen di dénk ngeen jaamu yàlla te bu leen ko bokkaale ak kenn bu leen ut ay xërëm bu leen topp saay-saay si mel ni xaabil nga xam ne dañ leen di sànk man nag sama àddina jeex na yàlla wan ko ci ndeyjooram ak ci càmmooñam ay mbooloo yu bare Aadama ni lii lan la Jibril ni ko gis nga ñii ci sa ndeyjoor mooy ñi nga xam ñooy gëm ëllëg lislaam ñooy gëm diine yàlla ci ñoom ñëpp dañuy texee waaye ni gis nga ñi sa càmmooñ ñoom ñëpp jahanama lañ jëm ndax dañuy weddi dañuy nekk ay yéefar. Aadama di jooy ci loolu lu yàgg ndeysaan muy jooy ndax am tristesse am naqar ñii ñëpp mi ngi jàpp ni moom fóotam la moo tax ñu nar a dem safara moom noonu la ko gisee moo tax mu metti ko am ci naqar ndeysaan ñu ko nag ñi ñëpp safara lañ jëm te say sët ak say doom la ñuy doon moo tax Aadama sëtam yi dem safara da koo metti moom Aadama ñëpp kuy dem safara rek da koo metti moom Aadama parce que sëtam nga doomam nga buy dem jahannama moo tax naqar la ci am ndeysaan mu woo Siisa ba mu ñëw
mu yëkkati waxandeem wa jox ko yëkkati yatam wa mu daan yor jox ko ay bagages yi mu amoon yépp ni ko Siisa bu ma fi jógee yaa may remplacer ni ko waaye na nga wër Xaabil ba gis ko foo ko fekk na nga ko rey ndeysaan parce que Adama mi ngi bëgg arrêté mbon la bëgg arrêté parce que xam na ni Xaabil ak fa mu jëm li muy jur ñépp nit ñu bon la ñuy doon moo tax Adama bëgg ko arrêté Xaabil ni ko d'accord ci noonu ndeysaan ci la Adama génne àddina bi mu génnee àddina ñoom xamuñu nuñ koy def ay malaaka wàcc jóge ci asamaan ñëw jël Adama sangu ko lëmas ko jullee ko gas benn pax bu gudd dugal ko ci biir suul ko ni leen nag képp koo xam ne ci yéen deewati na ngeen ko def nii ca déwén sa Xawaa génn àddina ñoom tamit ñu jël Xawaa sang ko lëmas ko jullee ko suul ko moo tax façon dencin booba ca Adama la tàmbalee bi nga xam ne moom la julli di def Siisa nag jóg di wër Xaabil di dox ba boori Irak fa la ko fekk mi ngi ànd ak armée bu rëy moom Siisa Xaabil mu songu leen xeex ak ñoom ba jàpp Xaabil daal di ko yóbbu ci benn xeeru tàng mu yeew ko fa ba mu dëgër wàcc ko fa Xaabil ni ko yow sama doomu ndey bul ma rey maa ngi yow ñoo bokk ndey ñoo bokk baay maa ngi yow ñoo bokk lépp mu ni ko ndax bi ngay rey Xaabil xooloon nga ci loolu ni ko fii ci xeer wi laa lay yeew ba nga dee fekk la mar ak mettit rey la waaye man duma tuur sa deret noonu la fa yeewe Xaabil ba Xaabil faatu bi Xaabil deewee ay doomam ñëw jël ko ni léegi dañuy dem suuli ko Iblis dikk ni leen ëpp naa def bu leen ko suul kii kenn du ko suul ñu ne ko lan la mun leen kii yàlla la kii kenn du ko suul ni ko gis kenn xuntu wale ñu ne ko waaw mu ne da ngeen koy jël wenn xeer ngeen xar xeer wi yattu ko dugal Xaabil ci biir dëpp ci weneen xeer takk ko ba mu dëgër bu ngeen demee ci biir xuntu male ngeen teg ko fa ku fa ñëw bu ngeen xëyee ngeen ñëw su jóotal ko lu fa waay ñaan dana nangu ku fa laaj danañ la wax waa njabootam yi sëtam yi moom Xaabil jël Xaabil def ko noonu bi ñu ko dugalee ci xuntuma bu ñu xëyee ñoom ñëpp ñëw su jóotal Xaabil boobu lañ commencé di jaamu xërëm boobu la ko Iblis inventé ci ñoom bu ñu dikkee ku am problème ñëw laaj fa ku sa nag réer nga dikk man de sama nag dafa réer démb ba léegi maa ngi koy wër gisuma ko fekk boobu Iblis nekk na fa benn jinne ni ko ñëwal di toog fii ku fi ñëw laaj nga tontu ko jinne jooju bu demee am na ku koy remplacer ku fa ñëw laaj ñooñu tontu la ku dikk nii sama nag dafa réer démb ba léegi maa ngi koy seet gisuma ko nga dégg benn voix ni la jël baatu Xaabil jinne ji baatu Xaabil lay jël ni la nag wi mi ngi ci bërëb sàngam ca ginnaaw sàngam nga génn dem fa fekk ko fa kii dikk ni man kat sama doom dafa tukki woon bu yàgg ba léegi gisuma ko te dama bëgg mu ñibbisi ñun la fii ak ñetti fan sa doom dana ñëw jinne yi dem xirtal kooku fa mu nekk poussé ko mu ñibbisi noonu la leen nekkee nag di jaamu xërëm sax ca loolu dëkk Irak ca Kanaan fa lañ commencé di développé Adama njabootam gi nag commencé di tas ci kaw suuf ñu commencé ñii di wàcc jëm monté jëm Europe ñii jëm Afrique ñii di wàcc ci noonu ñu commencé di développé commencé sanc ay ville commencé sanc ay civilisation noonu la dunduk Adama jeexee alayhi salaam noonu la yàlla bindee Adama comme ni ñu leen ko waxee noonu la ko yàlla jaarale lii nga xamante ni si mooy destin moom Adama mu njëkkee aljanna génn fa ñëw ci àddina nekk premier être bi nga xamante ni si moo dund ci kaw suuf ànd ak soxnaam di Hawa mooy maamu ñëpp ñoo jur ñëpp noonu la fi nekkee ba dund bi 900 ans ak 50 ans ci la ko yàlla soog a yëkkatee ñu denc leen ñoom ñaar ñëpp ñu gént yàlla dañ yóbbu leen ca barzaq ña nga ca barzaq toog di xaar ëllëg yowmal xiyaam ñu dugg aljanna comme nit ñi seen descendants yi ñu fi bàyyi seen sët yi leeru Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi ngi woon ci ndigal Adama bi mu jógee ci Adama ci ndigal Siisa la dem moo tax Siisa nekk ki nga xamante ni si moo remplacé Adama Siisa moomu mooy maamu Idris ndax ginnaaw Adama yonent bi ñëw mooy Idris diggante Idris ak Adama 1000 ans la junni at la Idris diggante Idris ak Adama 1000 ans la
waaye Siisa mi nga xam ne mooy caatu Aadama leeru Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ci ndiggam. Siisa moo jur ku ñuy wax Anos yu ñu baax ndeysaan di nit ñu baax ñu ragal yàlla ñu lewet moom lañ doonoon. Siisa moomu Siisa jur Anos jur ku ñuy wax Xaynaan jur ku ñuy wax Maxlaayil jur ku ñuy wax Bard jur ku ñuy wax yonent yàlla Idris. Bard moo jur yonent yàlla Idris moom lañ lay wax Enoch mu nga dégg tubaab naan le livre d'Enoch livre Idris ndax Idris moo njëkk a bind ci kaw suuf moo njëkk a créer l'écriture ñuy bind. Idris moo njëkk a ñaw yëre ñu koy sol waaye Idris mooy nit ki nga xam ne moom ma nga aljanna directement